sunu bokk yu jigéen ñi noo ngi leen di dénk la Serigne Touba dénkoon taalibeem ba soxna Penda Diop la mu ko jëkk a wax mooy mu taqoo muñ ak ragal yàlla di ko bàyyi xel ci lépp lu muy def muy lu nëbb wala fés moo tax mu ne ko alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxdira laki daal di ko cay tegal ne duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamiili li siwa rachadi segam ay rëcc-rëcc mënta ñàkk ci jàmm bi ndax sunu borom moonu mooñaale ak matadi moo tax sëriñ bi dénku ko muy taqootu fu mu toll tey farlu ci ay warteefam te lu dul ak njub bu mu ko def bu mu ko wax bu mu ko xalaat sax tegal ko ca ne duumi ala alxumuuli wa tasatturi wa taxfidi sawtaki dahran tushkari na nga sax ci muur say cër di suturaal say awra tey wax ndànk di wàcce sa kaddu sa giirub dund ndax jigéen kat lu dul xar kanamam ak tenqi loxoom awra la te loo feeñal ci say awra ñu di la bindal bàkkaar ba ci sol loo xam ne day fësal sa jëmm ni ko suñ borom subhanahu wa taala binde di nga ci am bàkkaarub sol gi am ci bàkkaarub jeexiital gi nga def ci xolub ki la gis kon lu mat a moytu la sëriñ bi teg ca ne laa tanduri ma dumti xayatan ila gayri alladi taxliluhu qadim jala mu ne ko bul xool wala ngay am lanteeg góor gudut sa borom kër ndax yàlla xaraamal na ko sëriñ bi gannaaw ba mu ko moytuloo jëw rëy fen ngistal yéem jëf wanewu ak mer digal ko mu saxoo noppi tey muñ da ko caa tegal wala taruumi taata allahi bila taati zawjiki taqiyi dil ula mu ne ko bul sàkku topp yàlla ci lu du topp sa borom kër di wéy ci ndigalam di moytu ay tereem di dabu bànneexam fii ak li mu bëgg juuyoo wut ak li suñ borom bëgg sëriñ bi ne ko wal taalami anna jihaada niswati fi taati l azwaji duna miryati mu ne ko na nga xam ne amul benn werante ne jigéen jihaadam mooy mu sax ci topp borom këram di dabu bànneexam ci li neex yàlla ndax fu ko borom këram gërëmee yàlla gërëm ko defal koy xéewal moo tax sëriñ bi ne ko wa xaytuma zawjun radiya an zawjatih radiya anha rabbuha bi nicmatih sëriñ bi teg ca ne amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada jigéen ji yàlla du ko gërëm mukk fi ak borom këram gërëmu ko kon bu mu xalaat mukk yàlla bég ci moom fii ak saxut ci bégal borom këram ci li neex yàlla Serigne Touba mi ngi jeexale ndénkaan loola tëje ko ci faalami la yanju ahadun min adabi llahi xata yatruka arbaata ashyaa alkadiba walkibra walbuxla wa sua wanni xamal ne kenn du mucc ci mbugalum sun borom subhanahu wa taala muy góor di jigéen fii ak téqalikoo wut ak ñeenti yëf yi wax lu du dëgg rëy nay ak ñaaw njort xaqi borom kër nag diis na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu sa yaramu borom kër feesoon dell ki góom fu ne di xel li dëtt mu digal la nga mar ko ba mu set du tax nga dab xàqam kon lu ngeen mën a defal seeni borom kër ci lu baax xeeb leen ko tey góor-góorlu lu ngeen man di wàññi yàq gi ci xew yi bu leen puukari wu tax a def lu ngeen mënut bu leen wone wu tax a def lu ngeen di rëccu ëllëg ragal ku la ŋàññ bu mu la tax a nangu ñu di lu dugal ci lu neexut yàlla dee leen yanu lu ngeen àttan tey doxe na ngeen mane